Assalamu alaikum mbokk yi mag la nuyu nuyu yeen ñepp seen tur ak seen sant di leen jaar bu baaxa baax waaye mu ne ne si àddina ñu lay jaar di wax ne jumaa mubarak si ñepp di wax ne ak jiitu yépp ñu ngi lay ñaanal yéen a ngi yàlla xaaral àddina ci yi xëy ñu yàlla def seen sarax yàgg si seen ay loxo ay mbokk di ñaanal fépp fu waaye ne mu ne ne si àddina ñu lay ñaanal si aajuma bii di sant yàlla lu bare bari nag bu mu ñëwee fan tey bu mu ñëwee tey dañ mën a toog fii tey waxtaan ak suñu ant bii nga xam ne moom lañ dalal moom nga xam ne si lu bari lay jëm ci yëfi jigéen ñi kon nag tey programme bi sax xam na man mooy demee dama naan ne sargal jigéen yi la bokk ci sargal jigéen yi la bokk parce que fi sargal ko suñu anti la te def na fi lu bare bari tey rôle modèle la def na fi lu nga xam ne ñun ñëpp foog naa si seen gannaaw lañ jaar moom ak i moromam macha allah ñu xam ko nag su ñee anti aadu leer rek soo waxee loolu léegi dafa take over da traveling bi dafa take over ne she is a fashion designer because loolu lañ ko gënoon a xamee ci ñaw gi waaye traveling bi la ko nit ñi gën a xamee léegi soo xee ñu anti aadu leer rek ñu ne ah ñaw bi kon donc dalal naa la fii ci Elite Media asalaamaaleykum anti aadu ma bàyyi la nga nuyoo su ko defee ñu daal di dugal ci waxtaan bi. Waaw aaju bilahi min asheytaani rajim bisimilahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin alhamdulilahi rabil alamin alhamdulilahi rabil alamin wa salaatu wa salaamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa ashabihi wa ahli baytihi wa azwajihi wa zuriyatihi ajmain bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin ya rabbal alamin ya rabbal alamin di wax assalaamu aleykum wa rahmatullah fatumata macha allah kuka suñ doom macha allah suñ lépp suñ soppe ñu ngi la nuyu baax di ziyaata di ziyaare sa audience yépp ci aajuma bu tedd bii nii te di wax jumaa mubarak te di sant yàlla tey bis nekk bis bu màgg bi nga xamee ne fekkee woon bi ñëw tij jumaa yi ak jàkka yi ci réewi Gambia tey ñu fekkee waat ubbiwaat ko bañ bokk si jërëm julli ji kon nag tey bis bu màgg la suñu alhamdulilah rabi alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu fay la bu baax a baax ngóog sax ni nga fi loolu wax alhamdulilah ni amoon na jamono kenn du mën a dem si jumaa kenn du mën a dem si cooj fépp jaamookaay yàlla kenn mën a du koo dem tey nag ñu am mbégte dégga ne yéen a ngi mën a delluwaat seen gannaaw yi imaam yi julli ak ñoom waaye naka ngeen ko jullee ba am ngeen social distancing bi naka la julli bi demee nag ah kay macha allah am nañ social distancing bi ñu xëyee tey jumaa yu bari ak jaaka yu bari depuis démba demoon nañ teg seen paani ndox yi macha allah le chef de javel am na ñoo xam ne noom maam nga ñu ngi koon teg seen boutique seen boutique bitiki waaye nekkoon si jàkka yi jumaa yi soo démba def nañ ko tey ci suba ñu xëy tamit renforcé ko mixio ne fu nekk am na tegukaayi ndox ndox yi am eau de javel macha allah am saabu ñu teg fa benn xale bu taxaw kuy dem bay duga mu laajte na raxasu ga jox la nga fonko sa loxo biñ jugee si biir jumaa bi tamit kenn ku nekk defi ni am nañ space parce que jumaa yi saab li fi ni sa jaada yi fay laal xam nga day am ku nekk ak sa jaadaam niñ ko designe waaye bu nekk dañoo bàyyi benn kenn toog si booram ku dugal si nag dafa mel ni waxuñ ko kenn sa boobu ku dugal si rek toog si benn lile yaa dogal bàyyi time yooyu pare pour julli yàlla si dimbalama kàttanam defal ñu be jumaa ji fees social distancing bi imaam bi start xutba kenn du ñëwaatut alhamdulilah wala ñu ku ñëwaat xam naa ne si biti nga toog ndeysaan alhamdulilahi rabil alamin ne yàlla may nañu loolu noonu parce que dafa mel ni kon things ak yay change tuuti tuuti ñu santee ko yàlla parce que li nga xam ne mooy coronavirus bi yàlla daf ñu ko wàccal man ci li ma góom mu anti aadu dama ne yàlla daf ñu ko wàccal pour soppi jamono parce que li tax ma wax loolu mooy soo gisee yàlla wàccee ko amoon na jamono dem nañ ba media ak internet bi ak wër gi talatuñ suñ njaboot bi waaye gis nga ba coronavirus ñëwee ku nekk tal na sa njaboot am na lu nga xam ne sax liñ ko defak sa njaboot léegi yaa ngi ci delluwaat di ko defak sa njaboot gannaaw loola waaw gannaaw loola amoon na jamono kuñ ne muurul nga bañ waaye gis nga bu affaire si ñëwee ñun ñëpp di muuru ñun ñëpp di masku waaw lu mooy nikaab bi na mooy nikaab bi aduna yëpp doon bañ rek kay amoon na jamono soo nuyoo nit soo nuyoo nit uyuwut la nga mer naan ah kii kañ nga fi commencé ma di ko nuyu duma uyu waaye duma toolu jamono boo xam ne boo gisee nit sax doo ko demee nuyu kon nag dama ne yàlla da ko wàccee ak crise na mooy buur mooy këri te dina ko génne nag soo yónente ba incha allah ci mbaaxaaya man xam naa amin ya rabbi ak kàttanama yéen maa ngeem man mii di wax yow 20 for the past 20 years collecté wu ma suma kéeto parce que ma fi at bu jot maa ngi umra dem acc te xoola di siemaa ngi collecté suma doom yi ñoom ñëpp ñu kontaan toogi full monte ñoom
hankali ñandé koy bu ga dé ñu konté tuké na julli ci état bi ñu tuké da ma sha Allah xalé yu contane ma gis contanté gis ñom donté dama suma liggéey la sama liggéey bu dañ defi la waye ma yegg né rek contanté gi doyna lu nekk alhamdoulillah kon nak lolu lay oyé né santé yalla bu bari la kon yalla kon nak nit ñi war nañu gum yalla té xamné day the positive side of it of course day the negative voilà. side of it ñaanal yi nga xamné nak ñu ngi fébar yalla fuga seen ay bop ñi ci nga xamné nak ñak ni néra yi ñu di len di ñaanal nak yeneene yalla xaaral aljana te yi xëñu ñu amin amin ya rabbi kon nak ñu ya rabbi amin amin waxtaan bi bala ñuy sori nak laaj na rek kan moy anti adu let laaj na sa educational background laaj na sa fi nga juddo kon fami nga juddo yow yaay kan kokku la dañuy commencé su ko defé nak ma dal di laaj nak ci mbirum sa liggéey waaw digal jere yi fatu benen yoon wax santat yalla bu baax julli suñu tabi sallahu salam rek man ma ngi tu Adja Mariam Adouletsi ma ngi démé judo Gambie fi in Graham Street suma family moy wa Sarène suma wali ndey ah suma wali bay moy Lerkunda Bakaw alhamdoulillah suma ma ngi démé school Mohamed ma ngi def suma primary school Mohamedan primary school tay bobu suma anti anti Joana Mbay ku nekk xamna ko headmaster mo nekkon suma anti nekk suma xalati yaay ma gina fa jël ko man entrance pass dem Saint Joseph's High School bima defé Saint Joseph's High School form 1 be form 5 yalla sutural ma jël O levels ma am one of the best results in the Gambia ma dem Saint Augustine's High School ñu ñewon jigeen ñi ka duga Saint Augustine's ak Saint Augustine's school goor lon ku nekk xamna ko waaw goor nga fa nekkon way ñun 5 jigeen nga fa nekkon ño am ño amon li fi feka ñu just ubi 6 form father go fa fa nekkon ubi 6 form ñu 5 jigeen ñofa nekk machallah mu nekkon man Rugi Yatuba bu justice Ramu Njay bu Liman Njay Ricky Betts ak kuñu oyé mom nekkon ambassador sax bu Gambia Dakar ñun 5 yi ñofa nekkon jigeen ak Yamal of course ñun 6 ak Yamal wu suma bay dal bu nekk légui America ñu force jigeen ñu fa nekk ma fa joggé ma dem liggéey Gambia Airways after mam fa scholarship dem defi suma first degree in Kent University ma joge fa Gambia West Fairma man defi suma first diploma postgraduate diploma just like a master's degree in Scotland in Glasgow alhamdulillah li moy suma education and background ma joge fa continue di liggey Gambia Airways liggey na fa for almost 10 years bem nek ñu ton bi ko jaay JIE ñun fekka ah wax diga yalla def nañ all retirement ma decide ne man dama musa focus on business bu gay fi independent dama musa bu ga nekkal ko independent rek am nga so bima fay bima defé bokké ci voluntary retirement bi ko bis ma travel agency bopa di ñawal suma bopa fekka suma ay mom ñaw kat la mom success la may ko ran dimbal diko ombal di solo mu may ñaw mu ma solal suma dem bima nekké dal fly di dem London Heathrow airport di fon liggé ci baggage handling department bi tay bu nekk ma ngay jabanté agal té dama ko ñew to dama la nekk di sansé ma sha Allah suma ay wala ñew loolu ma dugal ci fashion nak lay sans suma ay ñawkal bu mag la won basically moma dugal ci ñaw man ni mam ci passion nak I was very passionate about it man ci passion bu maga dem be jang ko neysane suma ay cham gañu baye mako waye nak bu dey jang mom travel consultant la jak ak aviation ak human resource management wow ma sha Allah moy liñuy wax rek mota ñu ne waxtaan ak mak yi bax nañ parce que tay buñu defuton waxtaan bi buñu xamne sax yenay de force 6 female ñi di ka start en Augustine's 6 form bi bi ko don xam parce que ñu amana ñu lay romani re di la xol du xamne sax lu jaar bobu jaar xam nga ñi suñu ma suñu nga gisee sax ak sakal sax ñu ne hay ñu sax suma morom bi yaay la janguñ fekk xamuñ ne yow jang truuli yeb ma sha Allah nga wax ci ñaw bi ñu dugg ci ñaw bi tuti bi ne fashion designer te jamono di dox lan egg ci fi ak ci ni nga gis ne ñawi demba ak ñawi tay dama na ne amna difference du bena fi nekk ni gis nga ni xalé yi ci ñe ñaw bi nak dama ko gis ye fi nekk ñi ñoo ñaw ci ñoo sax ci ñoo def leg ak yeen ñeen bu ñu tan dal yoy nakala wallay kay mom kay alhamdullilah rek lima de waré toujours culture is very important manam ñaw bi bay ci hel culture rek even young designers dama ko de wax ñom ñu bayi xel ne yeen amna ci ñu xamna ci western la te comme ñun africans lañ te african leppum dafa rafet
African bi is so is such a valuable person xam nga African bi dafa am dignity am class mashallah African bi kolam ak dohina mak li suñ mami da xolal suñ mami ni ñaan solo suñ defé sen ñaari grand baye sen tamba sen baye sen lita yeuf dañu daan def xam nga it was so fashionable amu da lu ko laha sen ndoket yi comme lima sol ni tay ndoket yi mambo yi ni nga xamne mom la suñ yaay daan ñaw diko sol xam nga be ci li nga sol ni is Eurocentric, xam nga so diga is euro african in the sense ne ina abaya la jala abaya zane abaya la waye code bi ina code european la waye diga gis ne mélanger nga ko ak musor bu rafet waye ne african lady nga xam nga ñuy la wax xalé ñuy dé baye xel ñu ba légui jour la ñek nak man ba légui suma ñew non la long sleeve ci leer abaya kabay dina nek kawal xob bu jot everything luma def rek dama ci souralé suma coach ak suma diiné man nima yalla sante ne lool la wara solo not ak suma ak mix ko with culture of the Gambian culture wala di Senegambian culture nolo tax man non la gisee ñaw legi dal te ci lolu la nek ba legi te gis na amna ci customers ba ci Europe ba ci toba bi legi sax ñu ngi yone di ñu senti ñu ñawal len ay wax sax legi wax bi ni mel xam nga lu nekkal ci gaay ñaw te bu ñu ko wax bi dañ ko jappé won di fi yéré bu cheap rek cheap stuff rek waye legi ñu ci def fi exclusive so dal at the end of the day dal fokk na ni ñaw bi dal ñu bay ci hel dal ci solen bi pour mu am classe be nga mu ko sol tok fo bëgg tok fu kilifa tok mu fa tok nité légui xalé ñoy kilifa yi wa alhamdullilah jëri jëf nga wax lu am solo fofu through ñaw bi because I know ne remember na a few people dañ ma daan wax ne modeling agency yi jitu ci Gambe ci nga ci ñi ko ñuko ibi won nga bokk so ñaw bi mo wara lolu ndax nan ndax ak nga explain ni tout ci modeling agency bi lan mo taxam la ibi ko wa fa li agency bi taw mo biko it started all with Gamsel bi Gamsel ñu wi est lifin start dañu dama do liggé ñom bima liggé ñom mu jëkki jëk rek nema xana mu la ñew dimbalé ñu am outil ñu ay mandal suñu ñu advertiser suñu billboard lu jël fi na yoy man la kañ amna la ñuy defal fashion ñoo xam nañu légalé suñu amé fashion show ñom lañ déo ñu defal ñu waye organize ñu leen woon lima def rek man always sumay dama dem bëgg mu nekk lu organize sam nga parce que lu organize si nga dé mëna gis ci ngirign so mo tan sé Gamsel ofañu lu lo jappalé naka lañu mëna indi xalé yu tuggé dama lañ jé concept bi ñu ofoma pour jappalé ma ci sen nakala outale xalé som training proper training ba pay tamul len ci xeylu am fayda legui ma agree Gamsel ñu sign contract sila ubi nak model agency bi am ci boy si ak girl si so ñu trainer bi mu na ñew fi sama kër ci kaw fe len dan trainer mo waral ma ubi model agency bi waye ma dem ba ci kanam wa diga yalla ah suma bima lima def rek di fagne man jëkëri kilifa la am man suma jëkër serigne modja massi mom wati wa won na té simbi di lañu yëngu té comme ko kilifa la té say mu nekk man lan wax ayewumako waye mom nim ñi dé jàngalé lu def la wax li nga xamné mom la islam wax mom la diiné wax diiné dé mom wax diga yalla mu né nangam dé ko dég mini model comme ko lañu sol yu gata sen yaram bi fa nek ci biti sen ni sen na fokk na né lu gi non moy du kene koko jox ku leena mëna ko mënu lo leen ko ayé dem na ba nekk na sen métier amna ño xamné fukk nañ ci win nañ ci ay competition am nañ ci luñu teralé sen jaboti baxna ba ba légui yalla na yalla aramal nako parce que yalla mom lu aramal be ba adna tukki du dagan ala kulli hal lu yalla ara daganal be adna tukki bu haram kon nak ma dem be ci kanam ndaysan si ñu waxtane ak yi ma jangal man so ko yi ma jangal suma bopam ma xamné digal wax aduna amna lo xamné jaru ko fi ma ewu suma ma o xalé yi mané len dal on ma mal li yisi dama ko bëgg tecc so ken ken si am si interest ñen jël ko over man nañ support ko nanka nanka of course I was the one of the Linger magazine tam xam nga dama lama linkon ñaan ñi mo le Linger magazine bi wa ko Linger magazine tammi tombe ndey tafa dem na do na di am problème ak nguur gi be dem be di gene fi si ben parne bi wax isa mo tam mo dem jangi demon Sweden defi master's degree am on ship melfin on ship Boeing mané xara rek comme ko bayina modeling ma bayita magazine bi rek benen non oh non la ben xalé bu ñu ay amikan mo gëna bax ci sama model ci ñi yaru machallah nek fi Sweden nek Sweden fi waaw no amikan mo gëna yaru ci model ci machallah machallah
waaw xey way su déggé nit na ko tan déggal ma machallah wallahi azim déggal ma bu ga dé non la ko ko bayé ni ko mom la ko ron ni ko nas nak touti ndaysan afta mom jikar boy bi ko boy bi také ndaysan waxtan na sé xalé bu gor bi sax fayna touti jikar bi nek mu jappalé ko ci parce que yong na xalé la té amna ci fi job manam mën nako def dal xawma nak lañ mujjé nak ndaysan afta man ta ma sobutu ma ci travel agency bi xam nga suma loxo dugasi bu baax parce que dama dem bi suma jikar ubul ma office Dakar mam travel agency Dakar Dakar okay ma lus kontaga mom dal so be legui ndaysan xalé dañ ma dé call ñom pa modu xalé yépp dañ ma dé call dima waaw ñom ñepp ma sha Allah ñom suma xalé ñom Aminat ami Cissé Emmy America waaw model la legui nek ci fi mi ko ba yoyu mi ko artiste la ñom ñepp suma lañ ñékkon ma sha Allah ñom Olivia ñu bari dal ma sha Allah waye da ngeen di sante yalla ñepp gis na ne tamit ñu am na ñoom ligatu ma leen ma ñoy maleen dégué tamit gis na ne nekkale ci lu gina kowe alhamdullilah ci lu am fayda yi ci am fayda wa xam nga so dal lolu ma ci gene waaw that time li sax ma bëgg ko laté that time ko fini leen model agency in the Gambia ak xam na ne légui mom hijab wax bi wañé ko na waye those days nga ibi amod leen agency ban stigma la andal parce que xam nga ñu bari ni ci seewon modeling agency ak yow nga nek waaw a well known person in the Gambia what perception you have of it of you ne yaangi ibi modeling agency waaw mom kay few people like sax nga def li yo nga xamne ak sa li ak sa family ak sa na way man dama lay wono ne len man amna lu bari luma ci ci industry bobu non parce que demone na be mbiri yi nga xamne mom mo gi yo nagal ci stigmatisation bi moy affaire yu bikini ak top te lolu mom dama ko force de bi la ko la ne lolu mom amu fi affaire yi bu ko yu gata yi nga xamne tamit dafa nekkon problème tamit wa diga yalla demone na be skill ko na am bu baakha bim bi yo dem ban la won sa Miss Africa African Beauty Queen bi bi ko defi Ghana ma ngi amay won xalé yi ba biñ démé tamit man mi gona choné ñew yu africané yu rafa lay ñawal xam nga so di nga gis né ah o diga tayo na ci don téla sax melton ni mako bëggé parce que tamit international modeling scene bi dafa am ay norms am yo xamné mom lañ ñoom nonu bëgga def waye man amul defini amul yu bari yo xamné nangum ak ñu impose duko parce que impose duko moy man modelu mo waye sama ay domo model waaw so motax dafa tamit mi dem ba ci kanam ma gis ne yene yu bari yi nga xamne mënuma ko wona change dama concentré dama def modeling agency concentré ci fi advertisement muy natal billboard ci sen kanam yi di face of africa sen smile yi xam nga waaw which was lima ci mu jé dal parce que xamone na né amna ci yene yo nom ci nek yo xamne mënuma ko nek yene waaw so dal stigma bu la won rek té tamit diga fokk na né an African beauty model won na muna da nektari model ko ko gis am ko té diga jarul def yarami nen waaw okay because gis nañ tay recent bi ñu gis xalé bi nga xamné mu ngi def hijab model ci di def lu rafet bam ko don def ciow bi bari won na né hijab waru fa def model ak yoonu waye bi nit ñi bimu gëna ces stage bi ak nit ñi gëna ci mu def ñepp xam nga modest ñepp nga sol lu jot ak sen kala yek sen xam nga tubey yu jot bu bay jot everything dara revealé nit am nañ fofu nonu tuti problème am na anti aduna du ko ci wat internet problème mom dekk lay am sa su ne mbokay yi ma ngi jéggalu fofu nonu am na anti aduna du ko ci wat ci kanam aha mu ngo waaw so ñu gis tay amna xalé bu ko def legi sa she's doing so well ci agency bi so mashallah kon fa meñu mo den agency dem na another level ci bir Gambia anyway ñu bay ko rek demande fenen fi ma bu gona ñew nak legi moy gis na ne dañ dey def a lot to empower youths and women lolu gis na ne yaang ci yëngu ah tay ñun suñu internet bi nak doxut nonu lo anti adu oh internet problem bu ba nek am ci from end mang la dégou ba man moy problem bi mang la dégou ba man
wa yang ma dega okay kon na jaxal Maladie suñu galaw lañ lay waaw waaw wow ma gis na ya ngay dox tam ci women and youth empowerment bu baax sax wax ñu ci lan nga ci lan moy sa involvement ci lolu ak ci ban position nga ci waaw nekk ci waaw man si dama nekk bu baax si women and youth empowerment because man dama gom ne ñun dañu di man bu ñeké xalat ñun bi ñeké di jankaté man dama doon liggéey ak ay kilifa yo xamna ñoo boost suma moral ñoo eegal ñoo add value ci lima doon def xam nga ñoma gis fogg ne na amna ay bright future ñu mool ma taw suma bor dima jimbalé bima ag sama agon ci airline industry bi bima ag fa ci fashion bi suma parents la of course suma yaay la won ak suma family waye budé in travel industry bi la won ku ñoy Alhaji Bouba Saho ñom Mamari Diaw ñom Jatou Ndiaye ñom Adja Kine Gueye ñom Anna Prom man ñoo ma jappalé xam nga man jogé reservation suma du Gambia Airways dama ma ngi staté airport ñu def fofu customer care malifin customer service la nekkon ñu ma dem fay at ñu ñima banjul ma ñu reservation ci jaay ticket nekk fay at ñu ma cargo ma nekk cargo dama ni worna yib dal by time ma jihal ci airline industry bi xam nga nekkana an all rounder xam nga ma ngi ende baggage handling and administration ma nekkon di manager at baggage handling administration for British Caledonian after for British Airways after ma jël ko for the whole company so man dañ boost suma moral dañ ma dimbalé motax man tamat tok ma fini dama wa dimbalé ay halal ak jigen ni te jigen ni dey so vulnerable so bima doy di liggéey women's bureau time ay dafay haydara ma salut ko ak au passage parce que dafa def lu bari ci women's bureau salutale di minister of women's affairs parce que madame Fatou Kinté parce que minister bu mel non amu fi won te liggéey amna fi salut ñom rohibi te yi nekk permanent secretary be ak ñi fa nekk ay minister bi ak ci jeni gambie bi yeb bi cité au women's bureau ay da fay haydara oma dafa bëgg liggéey man ñu cité gambie national anti ak balal ma le dogu ma la yalla bu la yalla dog dafa melni dafa am kuy play something at the background mën na ko stop simbeda bi la ah simbeda bi la okay ara ma gëna fi simbeda bi la nekk xam nga man suma kii dafa nekk simbeda bi man simbeda bi dafa nek ci kaw tali bi way xara ma gëna fi ñi ngay jéggalu it's okay my dear it's okay xara ma ñu ci wéen say di ci second salle bi set na fi na tane tuddé di gatto dara té wa tane na fi tane na dé ah fi mo ak tane na dé wa ba ci mère bi la moy gaay rasé moto ci mère bi anyway ah, okay. So la so de baxna tane na légui wa tane na waaw ngo so légui ma feel na rek na diga dama wara liggéey ci lu mel nonu dimbali jigen ñi c'est needs ci ko yeb nekkon capacity building xam nga té comme man ma ngi defone study won human resource management xamna né mo na dimbali ci training evaluation xam nga capacity building investing in people xam nga té jigen nga invest in jigen ni is important xam nga so invest in jigen you invest in a whole nation xam nga in a whole community youth si kazalika ñom ñoy ndaw ñoy magi eliki xam nga so lolu ma duggal ci women and youth empowerment ma ci liggéey women's bureau bay form Gambia National Women's Federation bi marché bi nga digani sukuta ñun ñoo demone ci Yaya Jame ben meeting mu neñu lañ force form federation bi buñ formé federation bi mu meñu land bi ñoko tabaxal ni ñu ci suma fonds ñu bi surprise dañ ko door dañ ñëk ay ñi sol overall dañ dékk ñi sol overall ñu tié suñu ay tourel ak ay balal di sauter souf contacts ne ka fa machallah bëm ag fi té légui sampa nañ fa over 2000 boutique machallah té ni ñi xamul sax né yéne dañ ñu ñoko defal suñu bokk xam nga ñun ñoy executive bi nga xamné mutu ñu won 15 sax ñoko defal suñu bokk ba ak seen tay ñu ci sakku ni bal bi légui nak parce que mel na ni bi légui government bi dafa dess pour ñu endorse ko dafa dess pour ñu ñew fekk ñu fa dimbal ñu ba marché bi taxaw gara bu fa defé stock bu mel nonu amu fenin africa man def na fu nekk in africa dem na di whole of west africa machallah té da suma amay dikay ma ci dem du bari wut east africa kazalika dem na south africa dem na west africa xamba north africa xam nga bu ko dem na ay tunisie ak yoyu definitely so jogé travel na widely dem na some dika in asia dem na europe ko ken waxatu ko america kazalika so definitely fogg na né gisuma marché bu jigen bu day ni bu jigen tabax
Senegal suñu neboss yi rek ñoy suñu nek suñu neboss ñoy suñu royu kay na ñun suñu role models lañ ko ñom tam jambar lañ waye gisuma ñu def lool so defi ne ñun bu ñewé me def lool woon nañ ci am diba waye ba légui marché baangi ni téggé amuñ fa ndibal so lool yépp ci lool yépp diko na doon gina digal suñu en empowerment parce que dañ doon dëngë yeen jël boutique pour jox ko jigéen ñi até low cost ñu kenn ku nekk nga mom ko ñu bokk diko difa liggéey difa lajé difa network difa def joint ventures difa liggéey suñu liggéey so budé yursi nak diga diga ah ñu dama dem bé about 3 years ago Sénégal ak Gambie pamane secrétariat bi bi président Adama Barrow ñëwé jëm jamé démé président Adama Barrow ñëw six excellency diko nuyu au passage mom tam momok ay familam familé force family bi parce que tamit suñu ay kilifa lañ won nañ suñu nekké ci lu melni ñu duñu ci gis ndax ñan ño sétan o sétanu ñu ñu nuyu len nuyu suñu kilifa diiné yi nuyu ñi nga xamné suñu ay kilifa lañ kilifa yu goor yu jigéen yi vice président ñi ñepp ñu nuyu len ministre ci ziar len alhamdullilah té ñaanal len yalla ya def jamm ci réew mi nuyu opposition bi machallah xam nga ay kilifa lañ ñom tamit té dañ ñu bayyi xel ñom ñepp ñu bokk nuyu len ziar len ñaan yalla agam ya dem kanam alhamdullilah kon nak ñu dema dem be ñu sos gambie senegalou gambie network of men entrepreneurs ak leaders bubu tamit ci bena ci president barrow ak president Macky Sall ñu oton bena forum at king fahd palace in Dakar min joge ci forum bi o Dakar man sax ya dafa dogal ma bokon ci executive bi ko don organize waya daf bi ko canceler be pousse bi det bi tomber may wone maka man delwa suma liggey dem maka munuma ma joge maka ma ñew xaw ñoo febar munuma attend conference bi sa way because man suma turon fo won man ngi won ci committee bi ñu call ma bi conference bi passé nema na dajé ten jigen from Gambia ku ñoo oyé sidam su colombay dajé ten jigen from Senegal ñu dajé fom lu ñoo oyé Senegalu Gambian women ñu mëna liggey lolo indi Senegalu Gambian network fu men entrepreneurs ak leaders alhamdullilah sa Gambi Senegalese women bi endosko fofu doguma la yalla bla yalla dog fofu amna fa little bit of concern and a bit of a question because dama confused dama dega amna Senegalo Gambia bena mu am another one which is a celebration what is the difference because not my understand fa meli ñaari Senegalo Gambia mo nek Gambia wa ñaari Senegalo Gambia mo am parce que bi ñun well ñun suñu Senegalo Gambia bi ñu ñonji ko na fum Senegalo Gambia bes ko ci call bima Senegalo Gambia secrétariat bi call on from Dakar nena o te Gambia jigen yi ak Senegalais yi ñu fom bena ci Senegalu Gambia ya dogal after 1 year suma sister bu ñu oyende awakan mom tamit tombe ne bokon na ci ñi demone ci Senegalu Gambia conference bobu non mom tam mu ne sa conference ba lima understand on from her moy ne ñom tamit decide won na ñi dañu def Senegalu Gambia moy jigen yi Senegal ak Gambia bolo so biñ ñëwé contact gon nañ ko ñun biñu fom sax contact gon nañ ko ay tomber mu defal mon America nek fi won bi mi wissé tamit wa diga yalla bokon na suñu advice ci mom day awa wa xamna bi ñëwé ba ci biir mu tam machallah jigen bu am solo la wa man ko salut au passage jigen bu am mana la machallah li ma def rek la def ko am pass pass li mo def la ku am itti ci li mo def la xam nga té wa diga yalla awma da luma ko wax ganaw bi mané ma dafa buga ikati bosam ma rafet lu ko té ñun nek di liggéey bu rafet ñun ñepp ñom ñu nek Senegalu Gambia Women's Federation after 1 year bu formé ñom Serigne Soga form ñu nek Senegalu Gambia network of women entrepreneurs and leaders danaka soko sétlo nga rir suñu imsan objectives ak suñu constitution yi di same thing lañu def Walau tak malah tak, because I have seen it both. Bepare it's a bit confusing because amna nyun halay ndawi nyun nyinga hamna nyun cibuga boka. Bepare hamga Gambia dapat tuji. Yo semua ya ingat filet, tapi semua ayah ilen. So dengan confusing apa boka. Tenyun Gambia bis amlin. Mau fay demi obalama. Semua ame hari. Boka fi, bul boka filet. Fay demi obalama. So it's a bit confusing. Dana kalau linya likid linya ada fnyom lanyom mum lanyom ada frek. Way nak aduna nak mo demé nonou parce que aduna tamit nit ki lim buga def tam nek kilifa nek magi bopam mulo ko téré xam nga té giw bu yatuna ajaratu ki fatima giw bu yatuna player ci mulo ñoo bari té kena football bi rafet rek
waaw bu ñëgé ci fil bi na fil bu rafet rek na football bi nekk ci bobu rafet bu ci dara ñaaw waye geew gu yaatu na té kenn ku nekk bo ti mu dëgal xale ti mu dëgal rek nga gis yépp dina development dina am waaw dina jaar yoon man loolu la gis rek suñu xewlé dañ leen invite ñu ñëw wax diga yalla ñom bi xewlé seen fausse année bu ñoo lunch dañ ma invite ma anda sama delegation dem tok ñu tek ma ci kanam tek ma sa kanam jox ma cër bu réré nak wallahi azim ñun biñ amé suñ second anniversaire bi fi ñu invite leen tomber nay awatu ki waye dafa yone e high power delegation ak envelope bu 10 door ma ne ma yaay sama raka ñew téwal sima uy nuyu sima uy sima ba légui nak ci loolu lañu jappaleku waaw nit ñi bari nga wax nak mu lay nekk benna mu lay nekk benna waye nekk benna du lo xamne du lu ki lo xamne dafa yaaxal dara kira ko nekk li nga nekk ya nga am sa members yu correct ñu ngi liggey ñu ngi am ay aims and objectives ñu ngi am yu bari ñoo def fam nga comme ñun ñu ngi nekk in socio economic development in terms of suñ ñu ngi network ak wa Kaolack ñu ngi network ak wa Dakar yi ñu ngi organize fikatri fair bi ñu ñoko dey run fi in Gambia xam nga wa diga yalla force ladies sa ñoo ko yubon Kaolack yubu den vice president Fatma Diatta Mbadiang yubu wa seven ministers president Balomo ñu ebon joñu ay moto joñu ay trucks jëf suñ bagage yi suñu dem force time bi over 100 jigen lañu yubale ñepp dem network sénégalais mu nekk lu am solo last year yubu ni 50 jigen xam nga serigne bob Dakar au passage ma diko nuyu mom mo sé dama su kolom bay suñ international president bi ah wa diga yalla buñu demé joxñu cheikh daw ñu ngi anda Fat Kinté ak ñom indi sama né high power delegation ambassador Vaba bu ECOWAS ambassador Freetown bi in Gambia Priscilla Chérif anda na ñom mom dem Kaola machallah last year lañ ma décoré jox ma gété d'or one of the biggest awards in Senegal bu ñoo jox jigéen ñi max don ñew sa dugas am nga ay awards wa ci integration lañ mako joxé kon nak ñom day awatam ñoo falé bu togon té mën na wax lu bari luñ def xeyb ci development la dara tuti wut kon nak niñ ko ñoko waxé rek comme ñu ngi and ala bu rafet ñu ngi and ala with dignity and class and personality kenn wul sa morom dara lu la offen alhamdulillah wa okay which is fair enough because comme niñ ko waxé rek bu bi geew bi yaatu na parce que tay dama ne man sax suñu sañon nak mu nekk ben waye bu muñu nekk ben it's understandable man from my side because dama believe ne leena mo ci nekk parce que tay bo demé marché gam marché banjul wala nga dem marché ci ko dal li nga fekk jaay ko ci jini ñu ngi ram fi la neex ngay jëdi rek fi la neex ngay jëdi wa so wa nako nit ñi baña jëlé lu dis bañ ko négative wa bañ ko defi négative nekkon na lu suñu tey ak té aw fa ko togon fi tay man dina ko don laaj def question ko suñu amon luñu gëna ngeen bol nekk ben waye comme que nekk ben yit waye na nit ñi understand rek ni business bo fi gis organization bo fi gis nekk ben ci wol bi day sa lox ben nit ñi ñoy moytu rek pour baña indi hajar bi indi jaxal bi waaw waye ma sha Allah tan nañ ñi gëna suñu ay clipa té yo handle it so well yene nge invite té yene nge def sen té man dugit na né xamna légui ngeen soxla dara fi le mën ngeena oté ñu jappalé len ñom tam ci soxla dara ngeen jappalé tay man lool la ci bëgga sal ci lool la bëgga na ñew sax bëgga la nga ñew bokk ci tamit nek ay ci bokk ci sun media ma media panel bi parce que tamit ni ñu am solo ñu mel yeen lay soxla rek dama ko ba anti man moko bokké rek ñep xamné bokkana wallahi loolu lañu bëgga dé loolu lañu ci bëgga parce que tamit dañ mo rek lima wax rek ñun bëggu ñoo mu jëpp sëbë mu rër waaju yi def nañ sen walla ñun ñu ngi ñoo di bay suñu war ci tool bi dañ bëgga yeen xalé yi bol buñ paré ba jox leen ko ngeen agaliko ñu tok fekk ma gën nañ ci suñu ay cruise tok suñu séjaalé leen ñaanal yalla loolu lañu bëgga alhamdullilah té légui lañ ko mëna door waaw partnership bobu lañ mo door légui ñu dem bé ñu jox leen ko ñu jox ko yaagatul sax ku dem bé am ay 50 something bi hawa hit ci 60 mashallah lo bugati dana gis sa domi ñu taxaw nek sa kanam di def rek même ba lo lu ci bëgg inshallah award la fana da nga dem ñu award la award biñ la award nonu lan mo war lan mo indi won award what was the award about wa award bi was jigen dañ woné jigen bo xamné taxaw na bu baax ci integration between Gambia and Senegal parce que gis nañ ma ngi nek Gambia
nek Gambian ba pare dik Senegal parce que dik Senegal dik na fa 12 years am fa office difa def umrah ak hajj ak travel consultancy am fa business yi in trading import export suma ñaari dom ak fa ñoo xamne Senegambian lañ machallah Abdul Aziz ak Monsieur Wa ñoo Senegambian lañ Abdul Aziz mo nek ci office bi Dakar di koron dima fa dimbalé Mohamadou Mansour mo nek ci wawon mom man suma do yeb alcorane la ñu jangal alhamdullilah mais do bu jigen ma sa alcorane la ko jangal bim demé America first degree de def sa in Islamic studies la mu fa soga dem nak back to Dallas University so alhamdullilah yeb sante yalla so di nga gis né bima démé dugg ci Sénégal au Gambie bi tamit ñu gis né ma ngi jabanté ma ngi dimbali jigéni Sénégal yi leen wax business opportunity ci fi Gambie jigéni Gambie ma lay wax business opportunity nek Sénégal lan lañ fa mëna def man suma bop suma source of inspiration yima jëlé Sénégal niñ ma inspire ci seen jiko ci seen doxalin ci seen anda ak seen bokka anda tégandor ekati ndor durandor yep ma mu nek sama vie ma introduce ko fi ci Gambie bi mom la yo xamne bi legui ande tukki def ay container ñu Gambie duñ ko and def legui ñu ko def alhamdullilah xam nga jigen ñi nek ci tool yi dañ dal dañ dem visite tool yi nek jigen nek fele Senegal gis ne ni jambaré ci mbiri mbey gis nga ko ñu yow fi ni intuit ko sun jigen ñepp ñu gëna taxaw gëna dëgg gëna fonk mbiri mbey affaire defal sabu yi affaire defal eau de javel defal omo fofu lañ ko jangé andi ciuray defal ko fofu lañ ko jangé fim nekani barka de bo ñay rek nda ndme ma foundation farmata jawara ñu indil ay pan ay gloves ay caustic soda ay diwlin ñu defare omo ak sabu suñu jigen ñi nekka jaara soma yarar ñom lañ ko may si ñu nga ne tay rek lañ ma ko lan na monde lañ bëgga indi yeen jigen bëgga ñom 5 jigen lañ tire non in kaw la légui ñom lañ bëgga indi yeen 15 jigen mu ñom 20 ñu teel leen for 3 days ba paré ñu bokk defal nak sabu bi suñ ko defalé diko jaayante seen biir xam nga lool network empowerment te Sénégal lañ ko jàngé xam nga amna ñeena ño xamné ñu ngi dem jàngi cosmetology Sénégal man mi di wax yow jàngana fa risk management fa lañ mako jàngalé suma last training in Sénégal risk management la woon so lool yépp alhamdullilah so sëriñ bu gis né man ma ngi jokkalanté ji Gambia Sénégal fexé nañ bé waxtana président Barrow bé nagoon la di sañu ando na ñun ak delegation mi andal ak kilifa yi lolou nonou sen ministre ñoo fekkale ci ñoo sa gette dor ba yoy yef serign bu gis ne suma taxaway gannaaw dimbali yalla ak suma mbotay bi suma executive bi adiamari jobate man yu ko passage moy suma vice president executive bi ñoom aji ñiate ndaw ñoom fatmata machallah ñoom fat jeyte mun jessuni mi fiw ñom xali ndjay ñom xali sala anti mawo fal ñepp nek suñu executive bi ñoma jappale ñoma dolel be lol yeum mumun ko bima demé serigne bou awor or ma filné ah dega di saf nako jox mako lol nu nak tamit wax diga yalla ah bima ñew ko suñu nguur gi contano nañ ci ñepp contano nañ ci té gette dor awor bu nonu ben ci awor ci gina mak in Sénégal la wax diga yalla kilifa rek ko ri am alhamdullilah wow congratulations for that té nañ ko xamné gan go xamné dafa ñew sétan ci musut ma sétan bama ko xamé ba légui ma usé lettre musul ma setan way gis nga yow ya ñew rek ñoo setan bi do ko tol su pare xasma su pare xasma ma ko gis mu naan love you my sister mu ngi naan love my sister something like that xam nga mo special la xam la waaw okay mu ma ci duga ñom aji ya fatou mu ngi dina la rafet ci message bi sen mako mu ngi cry pour ko ci bu di ma ci ko mo la do nuy wante ak yow dina ko ko ne am gëna bu ñu jëndé ci Sénégal au Gambia lolu ñu duggal ci xamna le sam fashion designer Ndoumbé président nga fa au vice président do design fashion wa vice président la fa ay la sen compte moy légui moy président bi fi nekk ni moy président bi OK. Association bi lan la bot affaire lan la lan ngeen nek di jappale ci designer yi lan la dal wow association of fashion designers of the Gambia ñu ko sos depuis 2002 an ci ay da sala nam si yalla si yalla ko yalla xare aljana ci yirim ko mom la time bubu nonu Zainab Jame oyo ne ko dañ am programme Nigeria president Nigeria bi jabaram fana at the time ki la won Sewu Sagari fana sama djumuti amna so wala tammi sewu sa lady shagari moñu oyone dafa buga dafa ñewon fi ndaw
tru na gina am ambassador be dafa am ben big program mo defal fashion designers in Africa legui dafa bugal ci na association amna fi pour mu invite gambian fashion designers time bu association amu fi won anti ayda sala olo anti sofi job ndaysan suñu yaay nek america ñu ko nuyu ba time bu non ak anti jey jagne ak man ma gëna nek xalel seen biir ñu oluma ñu ne ñu dem ki anti ayda sala ñu fon fa association bi ci sasi wax ko jox ko first lady nigeria mu invite ñu ñepp yoonu ñu ticket ñu abal fa nañu wal 15 la woon ñu dem nigeria alhamdullilah tika bu ñu oyé asaba amone ñu fa abal 2 weeks machallah mu teral ñu bëgg dé mi fa joggé nak ñu sépp ku né association bi bi bobu légui nak ñu nekk ci di daw di dimbalé di dimbalé bi moy dimbalé suñu bopa moy joko waxtane affaire fashion xam nga su machine US Guinness industry bi ñu waxtane ko naka lañ ko amé def su ay osusu di soti lanté di dimbalé wanté dema day sa biati ay da sala gaño ñu jox o ñu jox over sa di sofi anti sofi gaño jox ndey awakan presidency bi ndey awakan paré jox anti chan common past ways yi bi ñoo def né suñu international conference bi ak pap an fekkal anti chan ko amé won bi anti chan jéxalé jox ay da sen xam nga man nekana fa waaw lan ngeen dé défal designers because amna yena fashion designer yo xamné they are very young dama né dé laaj na bokk nañ ci association bi they keep saying no so li nga xamul tane lan la len association bi mëna défal so mëna défal essence association bi diga doorin bi rek moy won naka lañu rebi xamanté xam ñanaay ñaw kat ci dëkk bi ñun ñana fay ñaw ak tam bi ñëw bi xam ñu ñana fay ñaw buñ togué suñu biir luñ dé wax moy naka lañ mëna amé parce que ba légui ñu ngi oud lan naka lañu mëna amé place bo xamné dañ ko tabax def ko fashion and design academy ba légui loolu nekk suñ project proposal bi mom lañ amé suñ document bi ñu ko yuné government fay nañ 50,000 bi ñu ngi déglu demone na ci vice president wax ko mu né nañ ko jox document ci joxé nañ ko ñu ngi xaar ba légui pour am lan bi pour am funding ñu suñ bop amna xaliss ñoo la yalé ci bank bi parce que ñu jowal ñi ték so nga xamné suñ ko amé dañu ubbi académie bo xamné fa lañu di jàngalé xalé yi wa in the meantime comme lool yépp ngi téggé gum bor takaté mbirgum dañ amone aid from muslim aid ben organisation ñoy muslim aid dañu joxone ay machines ñu joxone kén ku nekk sa atelier fa amone ñaari xalé la wala ñetti xalé minimum ñaari xalé maximum ñetti xalé yoy nonu nga amé sa atelier yalla di train ñu ñeu attachment ci yow apprenticeship su ñeké sa atelier ya la di jox stipend every month time bu mëno bu ñoo door $500 la ñu dama demel leen jox $1,000 ba pa leen jangal suñu gëné ñu ut ñu attaj leen ci ben ñaw atelier ñu fa ñawé wala ñu ku dé ku ci am ambition pour bi atelier ñu jappalé la nga ubi atelier waye ñu dama dem ben last year ñu légui bo nañ ko def young design association wa dañ na ñu am young design association bo xamné ñom ya awa konate ñu ci macha ñu olga waaw fi waaw du ñep waaw parce que defé oyo nañ ñi waaw du ñep bokka waaw ñu sa bokka in fact ñoo ci young designers ñu dimbalé won bi ñoo def conference ñoo leen jël sen asho bi ñu sol ak yep be paré bi pop programme bi jéhé ñu liñ dajalé ci xaaliss ci liñ ci am dañ ko jël ay machines okay in very strong industrial machines yo amna xëñ na xamna ñi ñëne ci ñoo mënuñ ko afford ñu def presentation place ay sen président len ko fa may len ko alissa ba ñoo mëna tabax amagum suñu land bi ba ñoo tabax fashion design academy bi ñun dañu bëgg defagum suñu ay mbir yo xamné dañ ko dimbalé young designers parce que ade di xalaat nañ né ñun dañoo bayyi ji fashion bayyi bi moy da nga dem bem mag nga ci jamm yalla nga neka do mëna té tok ci atelier bi man or ku melni man right now suma do mamati ci ku neka ku ne nit ñang ko bëgg am legi on facebook xena bu ñaka so tawé mamati.com di nga ko gis ñawkat la si ñawla mu ngi just graduate last week at Dallas University gëna bu mu ci yagge alquran ba re machallah ay da seen gis nga ko mo chan mendi machallah am nañ kay ko ñoo yoon bu suñu biir waaw xam nga kon ñun dafa ci war pour ñu jappalé xalé yi def leen la ñu wara jappalé so lool dal la so mo mune may ben 5 minutes rek dañu ñu ngeen wala man dama nekk ne su jaaka bi fatelakuna ne waxon nga wa lolou ne pour su jullu bi joté waaw waaw baxna amu problème yow mën nañ la baye man ma continuer suma waxtan rek so delu sé ñu dal di continuer ak waxtan bi defal lolou su ko defé ma déglu no do bu julli ñëwaat inshallah wa baxna jërëjëf waay bi yaga sax ci wa baxna inshallah.
waaw dina lok ma dina lok video bi.